daal di taxaw ñu sargal sëriñ bi mu dugg si fi jannati xuldin maq'aduhu fi qurbika ahmadu multahiqa man kana lahu khuluqun hasanun sayakunu al-aqrab fi الرفقا أضفيت على الحسن العبقا فالورد تطوعه يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين وإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم حسبك فإن أمن بعضكم بعضا فليؤدِ الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه والله بما تعملون عليم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا yow la ñu amal fii ak fa mu jëm foo nekk doo dem ban la foo toog mu wax bu doon bëggee sama maama toog sa wet waaye jëf gi nga jëf ci réew mi dana ko wax sëriñ bi sa mag moo naan moo fondement jumaa ji waaye yaa jëndale caabi comme nga jëndale bëggoo dal bëggoo kër sa yéen nga moo doon jumaay sa maam seexal ka bët yi nga defal ko jëndale caabi beneen bi ci tegu mooy suuf soo am jëndal ma ko alxuraan jox ko say doom ñu koy jàngale beneen bi tegu mooy képp ku ñëw ci yow jëriñ nga boo def moom mu jëriñ nga toogoon nag jàmbaar bi seet loolu ay sa moom seexal kabir bu àdduna la jëm ñëpp xam nga sa maam jërëjëf sëriñ Mbaye jërëjëf bu ko yàlla yàlla dugal sama macha Allah ne ñàcc ci nun daan def lu nekk ci daara ji ba yàlla dogal mu jóge fi nit ñi nekk fi mooy sëñ Ibra Fall dama bëgg ku dem këram julli guddi wala nga jàng alquran nga ñaanalal nu ko yàlla subhanahu wa taala yàlla yokk koy xéewal bu baax a baax a baax yàlla mën na ko yàlla na ko def digganteem ak sëñ Njaga duma ci dugg ndax digganteem am ak sëñ Njaga am na luñ ci mënul woon sëñ bi man nu ko defal nu ko comme ni nga xam ne
noonu lanu jàngal alquran xale yi ware te defuñu ko mu defal nu ko nangu ci sant bu baax a baax a baax yal na yàlla subhanahu wa taala teg loxoom ci daara ji ñaareel bi mooy sant ñi nga xam ne ñoo jiite alquran ji ci Louga te teew fi di leen xamal ni sëriñ bii toog di sëriñ Aliou Fall moom la yàlla teg ci boppu dëkk bi yàlla dogal mu nekk sunu waajur ma joxe benn information ci moom boo xam ne da koy waxtaani nit ñi war koo xam mooy moom mii moo ubbi Manaarul Huda moo ñëw fekk oustaz Ahmed Lo yor juróomi donga mu jox leen Ali Diop ak Souleymane muy juróom-ñaar moom mii toog di sunu waajur léegi nag bu fekkee daf noo yóbbu ci alquran yóbbu nu ci arab ñu jàng ba yàlla dogal ñu man cee wax dara am fitu taxaw wax ci dara dañ ko ci sant bu baax a baax a baax a baax di wax ne nag sëñ Njaga dañoo bëgg nga may ñu jox la sa addiya ji mooy lii may bëgg a wax addiyey sëñ Njaga ak addiyey sëriñ daara yi mooy lii may bëgg a wax dama bëgg a wàccee alquranul karim ci ñaari minute bismillahi rahmani rahim fa kana bihi sallallahu alayhi wa sallam fatihatul wujud wa baqarat wa ali imran sharibat min khawdihi almawlud wa bararat النساء امتدت لمن بنوره مائدة الشهور وطافت أنعام الأعراف ذوي الأنفال ونجى بالتوبة يونس وهود ويوسف براد شدائده الثقال وحصل به وحي النحل وإسراف الكمال له ليلا في كهف درعه المصون وحملت بنوره مريم وانحملت به مريم لأنه طه الأنبياء وحج المؤمنون ونور الفرقان للشعراء الحاملين والنمل آمن بالقصص لديه وعشعش العنكبوت في الغار عليه وأذعنت لهم الروم بأنه لقمان الحكمة وسجدت لعظمته الأحساب وسبب محبته القلوب فهو فاطر الألباب ياسين الصافات من الملائكة وصاد الزمر من الطائفة المباركة سر غافل الذنب العظيم الذي فصلت به الأمور والشوى بين الأسراف وسخرف دخان النفس الجاهلية عنده بالأحقاق من هو محمد صلى الله عليه وسلم صاحب الفتح والقدرات من التجليات العرفانية وقاف الداريات من دور النفوس الإنسانية من هو نجم الأفلاك وقمر الأملاك المستمد من نور الرحمن الذي به واقعة الحديث والمجادلة وحشر الممتحنة بالصف مع جمعة المنافقين في تغافل المقاتلة منه طلاق التحريم وميم الملك ونون الحاقة الإحسانية ومعارج نوح والجن السالكين في المقامات الإلهية من هو المزمل والمدثر صلى الله عليه وسلم زين القيامة وفخر الإنسان وذوي المرسلات لأهل النبأ والعرفان ذو النازعات الذي عبث للمكمل القادر للمطهرين من شقق القرون الطارق الحضرة الأعلى بغاشية الفجر في البلد المولود من هو ضوء الليل ونور الشمس والضحى والمنزل عليه على النشر حيث شرح الله صدره للرسالة الحق افتخرت التين والعقل بقدر بل كل البرية وزلزلت العاديات على قارعة التكاثر في عصر همزة النفس النبية فكان مولده صلى الله عليه وسلم عام الفيل افتخرت قريش بالماعون وانتصرت على الكافرين على ابي لهب وكملت بالاخرى اخلاص والقلب فهدى الناس جميعا حتى كل من ربه افرح اللهم صل على سيدنا محمد وعلى Bye.
micro bale mooy sut waaw. ñoo ngi leen di nuyu lu bari di leen doole ziar di leen doole ñaanal di leen di jot li kàddu yoo xam ne ci kàddu soxla yi ak góor ñi nga xam ne di leen leeral liggéeyu Massamba Lo ci biir ñàkk mu bëgg nag sëriñ bi jot ci ndax ab dong boo koy liggéey ba ñëw fa war nañ laa mën a wax la nga xam ne moom la dong du liggéey sëñ Seer nag xal na yoon ba mu leer nañ yoon wi gàtt na yaatu na set na leer na te du yoonu lenn mooy àjjana yoonu àjjana yoonu gàtt nag bu yaatu bu leer bu nooy nepp moom nga nu xal bi nga ko xale yi dem teg nga ci sëñ Massamba Lo mu jiitu ci kanam te sëñ Massamba Lo fi tegewul sëñ Massamba doxee ndax jiitu na ndey doon ndax doo ngay ndey daara yi topp waa daara yëpp topp doo ngay topp ci gannaaw di dox ni mu ko bëgg di wax ni mu ko bëgg loolu damaa bëgg sëñ bi mu jot ci Massamba sëñ bi kontaan nañ lool ndax Massamba dana na jot li ak wàccam comme ko dugaloon jaar na fa nam war a jaar wamat na dongo yi yóbbu leen ci yoonu àjjana li nga xam ndax daara alxuraan la kay waxee alxuraan mbind mu beneen du suuf alxuraan benn mbind mu suuf alxuraan mbind mu beneen du suuf Massamba Lo nag def na ci lu mat a jëf dox na ci lu mat a dox wax na ci lu mat a wax ñoo ngi koy di la ko biral muy ndey daara ye bàyyi daara ye yëpp ñu ngi lay biral Massamba Lo dox na li nga xam ne moom ko fekkoo kontaan nañ ci moom lool wax dëgg yàlla kontaan nañ ci moom lool ñu lay jot li dox na la mu war a def wax na la mu war a wax jëf na la mu war a jëf ci nun mu dina ko jot kon nag sëñ Seer noo ngi lay ñaan lu bari di la xamal ni itam daara ji ni nga ko defee digaloo ko fi waa digaloo ko fi pël digaloo ko fi naar digaloo ko fi wolof da nga koo boole ñëpp nga ko boole na sëñ Mat Saxit Lo sant woon moom nga sant sëñ Mat yow sëñ Njaga Mbay boo déggee wax ne loolu du dàq jaamu ñoo di doon ñaan du dàq jaamu ñoo doon moo tax ma limal leen askan lépp noo mën a mel mu yor jikko ndax lan ngëm nga diine suñu borom rek amul fay tey bu xaj te sëñ Seer boo ko sereet ci jege li tax nekk fii mu jógee fële njëkk xam ni ay njabootam fi nekk ak yow fi yëpp mu daan fii ñëw boo ko fañee mu jël si la sëñ Seer may nekk boo ko fañee doo fa mu di si fam la ma nga dee si moom sëñ Seer kontaan nañ ci lool ci moom boo ko soree mu jege la boo ko fañee mu jël si la loo fa mu gis mu fam la lii la noté loo xam ne sëñ Seer Mbar kontaan nañ lool sëñ Seer Mbay kontaan nañ lool kontaan te itam sëñ Seer wax dëgg ci yàlla loolu moom sëb jërëjëf bi du dàq jaamu ñoo doon def na ko la maam def kon jërëjëf ñu jéem koo gàtt ndax jot yoon ko nuyoo donga yi nuyoo taalib yi lépp nag say taalib ak ñi nga xam ne dañoo ñëw ci yoon bi gaw ñëpp ndax woo ko ñëpp ndax bàyyi kenn amul bën amul naar amul war ñëpp fay taalib fii rek ngir yàlla moo tax wax leen loolu moo doon tànk si Seer loolu mooy tànk si Seer man kontaan nañ lool ci tànk si Seer amul xaaj ak Seer jërëjëf Baye yal na yàlla guddal saw fan. di jiital ci néew beeg ziar bi kilifa jataay bi muy Serigne Seer Mbay ma bëgg mbooloo mi képp ku fa ne góor ak jigéen mag ak ndaw nga wax ci sa làmmiñ Serigne Seer Mbay yàlla na fi yàgg tëwét ku ko gën a kawe la laa ne yàlla nga fekk bis bi tëwét nee leen Serigne Seer Mbay yàlla na fi yàgg tëwét sama baay Sala Mbay sa sàmm dafa wax ni dund moom ba amee njëriñ yàgg ca gën
ci commune bi waaye wax na ne tey bu yabalee délégation yabalu ko en tant que maire da koo yabal en tant que taalibe ci kër gi waaye en tant que jullit bi ndongam daal mu jiital ci soxna Awa Ndiaye mi nga xam ne mooy premier adjoint topp ci moom mi ngi ne toog ànd ak délégation bu am solo ànd ak Njawar Fall mi nga xam ne doomi Baye Ali Fall la dëkk fii ci dëkk bi waaye ànd ak monsieur Mass Fall mais di responsable moom it dëkk ci dëkk bi ànd ak soxna Binta Ndour soxna Penda Sey ak soxna Ndeye Wat bàyyi sa la nee na géwal baaxu waaye comme ko bàyyi baaxu moo tax délégation bi ñuy riis mu yabal ci nag géwalam bu ñaaw bi Ndiaga Samb le jeune communicateur matricule 28 87 fils de Baye Sala may sa Samb Moussa la maire wax na ni ginnaaw bu ñu nuyoo sëriñ bi di ko ñaanal yàlla mi nga am mbégte lu rëy tey ci bis bii ndax lii di daara ñoom dañ koo nekkal ci naaj rek mu nekkal leen ci karkat ndax wax na ni moom bu woon am politicien ndongo daara lay doon wala day jàngale ci daara ndax ku leen xam-xam ni seen waajur alxam rek ko ñëw wax na ni nag sant na baax ñi nga xam ñoo nga bàyyi ci daara ji mel na ma sàmbaloo mi ngi koy sant ko ñaanal yàlla di ñaan yàlla bis bi yàlla na ko yàgg a def te lépp lu ci waay def rek monsieur le maire xam na ni moom la waroon lu mu ci def it xeeb na ko di ñaan yàlla sëriñ bi nga ñaanal ko li nga xam ni moom la sumb ci commune Ndindy la suñu borom kattanal ko ba mu àggale ko jàmm ndax ku tàmbaliwul doo yeggale te monsieur le maire tàmbali la kon mi nga ñaan nga àggale ko jàmm fi ma koy tëje nag samay kàddu bopp la man ndax ma sàmbaloo nii toog soxna Anta Mbaye bi nga xam ne mooy yaayam ak Serigne Ndiaga Mbaye bi mën tudde tey ak Serigne Sayer Mbaye mi toog ñoo bokk benn baay Serigne Mor Mbaye dañ koy seen baay kon bis bi benn sànni laaj bu jam ñaar waaye ma sàmbaloo nekk am jom ndax wax naa ko jóge tàbb juddoo ci tàggu saabu naa ko jaaxale bokkam yow boo jógee da ngay jàngale alxuraan war naa mën a nekk maam joo am waliw la maam joo am xaafis alxuraan maam si amul kabir mooy sa maam moo ne si amul sax loo demal toog ci jàngale alxuraan te yàlla rek tax moo tax toog tey ku lay gis na demee dafay gën ci ndongoy daal waaye nag li ci xel mooy maam joo am waliw la maam joo am xaafis alxuraan la jaami sa sa maam moo demoon gànnaar jàngi sëriñ naar bi ko doon jàngal toog benn guddi xam ne jaami sa mi wàllu la mu teew benn guddi mu may ko doom bu ñu Fatima day bind ay dara mu am ci am rek daam ne sàcc bi dugg naan rugul ak maxtaaru daam bi ñëwee moo dem dellu dëkk ba naan jagana jàngi fi moo tax maxtaar moo dégg naan ko jaga waaye amarum daam moo wàcc tudd Louga waxtu takkusaan mu xiin di taw ba bët set amarum daam foofu teg tàkkam ak bagage rëdd ko mu def benn kuréel mu fanaanee taw ba bët set asal Louga gépp di am ndox waaye moom ko wàccee bagage am toog ndaxalu waa jox na yi fekk ko fa xam ni kii wàlliw la ñu ko daan la daggali tool may la soxla nga nekk jàppal fi doom kon ma sàmbaloo fii nga teg sa tànk foofu la yàlla yàlla doon sa jàmm ñu zaare bu baax sa waajur bu baax mais bàyyi am sa kilo yàlla suñu borom kàttanal ko Jërëjëf. ñu ngi jégalu kàddu yu baax jërëjëf sang bi yàlla guddal sa fan kontaan nañu ci kàddu ma sàmbaloo kenn nga ci diine ji sëriñ ma sàmba kenn nga ci diine ji yaa ngi bay sa waar yal na yàlla sàmm la yal na yàlla aar yal na yàlla sàmm la sëriñ sa yéer yal na yàlla sàmm la sëriñ Ndiaga yal na yàlla sàmm la ahlul Qur'an yal na yàlla sàmm leen yal na yàlla aar bu ko defee ci tey mooy xam ne luy gëm yàlla mooy gëm ni am nay téere waaw gëm yàlla mooy gëm ni moo maana doon gëm alqur'anu folli naa leen jiite qur'anu mooy wax ci xeet Mouhamed Diallo moom mooy ñëw jàngal ñu alqur'anu karim gannaaw Mouhamed su paree ñu jël kàddu gi
والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد يقال فيه ولقد آتيناه سبحانه من المشاني قرآن العظيم وإنك لتلقى القرآن من لدن حكيم عليم. هو القائل أهل القرآن أهل الله وخاصته خيركم من تعلم القرآن وعلمه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki jullit yi sëriñ bi nee na mu ngi jël kàddu ci turu sëriñ bi nga xam ni moo toog di xalifa maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye toog ci jataay bii nee na ñu ngi nuyu nag mbokki jullit yi fi teew yëpp nee na waaye tamit di jiital ci nuyoo bi sëriñ Massamba Lo mi nga xam ne moo waral jotaay bii tey nee na moom la sëriñ bi dégg ci daara ji nee na sëriñ Massamba taxaw ci taxawaay bu rafet kon sëriñ bi nee na mi ngi jiital nuyoo bi ci moom nee na waaye tamit di ci teg itam sëriñu daara yi nga xam ne ñoo teew fii muy waa ahlul Qur'an nee na ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo wattu téere alquran bi di ko sàmm kon inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafidun nee na loolu la alquran wax nee na wattu boobu nag sëriñu daara yi ñoom la ko suñ borom jagleel nee na kon sëriñ Jaga yow ak sëriñ Ibrahima Daraame nee na ak waa raabita bi ahlul Qur'an bi sëriñu daara yi fi teew yëpp sëriñ bi nee na sëriñ Cheikh Lo nee na sëriñ bi mi ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm di rafetlu it seen taxawaay ci dëkk bi ak ci département bi yëpp nee na ndax yéenay wattu alquran yéenay taxaw alquran yéenay sàmm alquran nee na ginnaaw loolu sëriñ bi nee na mi ngi nuyu sëriñ Aliou Fall mi ngi nee toog nga xam ne dafa bokk ci njabootu maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye nee na barab bii nag nee na barab bii dafa am histoire ndax maam Cheikh radiyallahu anhu bi mu nekkee yàgg-yàgg ba tubaab bi wóolu woon ko fii ci Louga dem jotee tubaab ba bi mu ñëwee ba si fii daf li nan taxaw buñ àgg nee na ci barab bii la maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye taxawal nee na maam Cheikh am na fi ab diir nee na kon daara ji fi sëriñ bi sax du hasard nee na gannaaw loolu itam njabootu maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye fii ci Diagne Fall